kay jënd ceeg Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca conseil constitutionnel jël na décret bu njiitu réew mi Macky Sall ak loi ba ci assemblée nationale jël lépp sànni ba bés lii bés bi la journée moom conseil constitutionnel kay décret bi nga xam ne mooy abrogé convocation collège électoral bi ak loi wi assemblée nationale voté ngir dàq élection présidentielle 25 février yóbbu ko ba 15 décembre lépp la gàntal maa la ko wax de ba noppi di saaku ci kilifa réew mi ci lu gaaw ñu amal élection présidentielle yi laa lay wax nii ginnaaw ba daaxal bu mu génnee ni ki démb yéegle kaay groupe immédiat bi ne Cheikh Ndiaye mi ñu tuumal wàllu ger ci réew mi démb nag signé wul daal ba daaxal bi déedéet bés bi la journée am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru ndax Karim Wade Ibn Abdoulaye Wade ki gaay mi jëloon nag tuumay ger teg ko ci kaw ñaari sages yi ci conseil constitutionnel ak Amadou Ba premier bu Sénégal looloo waraloon nag ñu samp commission d'enquête parlementaire ñu ne dénn waaye dàq élection yi waaye ginnaaw lii lépp ñu waa PDS daal ñoo ñàkk ndax nga yëg nga ñàkk yëg élection présidentielle yu dëgg ma ci Sénégal daal duñ ci bokk ay waay lii tamit dëgg la Abdou Mbow ci bés bi la journée décision conseil constitutionnel bi nag mooy firndeel crise dëgg am na diggante assemblée nationale ak kuréel gi ëmb juróom-ñaari sages yi ci Sénégal laas ne conseil constitutionnel kay firndeel na dëgg crise bi amee laa lay wax ni looloo waral mu gàntal dàqub élection yi ak décret bu njiitu réew mi Macky Sall ndax juróom-ñaari sages yi kay dañoo gàntal décret président Macky Sall bi ak loi bi nga xam ne l'assemblée nationale woote woon ngir dàq élection yi jëlee ko 25 février yóbbu ko ba 15 décembre yëgle kaay bi ne en tout cas conseil constitutionnel nag ubbi na benn fenêtre jagleel ko njiitu réew Macky Sall ginnaaw considération bi ngir mu amal ci lu gaaw élection présidentielle fii ci Sénégal waaye loolu mooy dëgg waay foo soobee juróom-ñaari sages yi kay gàntal nañu report élection présidentielle yi ba noppi wéyal processus électoral bi ndax bu ñu sukkandikoo ci juróom-ñaari sages yi nee nañu dàqub élection yi nag tegul ci yoon benn yoon te mandaaw njiitu réew mi Macky Sall kenn waru see wàññi benn jour waxuma la ak yokk benn fan Sud Quotidien ak Walfadjri ne juróom-ñaari sages yi kay lépp la ñu tas moo xam décret wu président Macky Sall moo xam loi bi ñu voté woon ci assemblée nationale le témoin ne conseil constitutionnel kay bombe bi naroon kalaate ci réew mi la fay ndax fay na laq gi ba noppi sauver démocratie bu Sénégal ginnaaw mesure gi mu jël jëm ci élection présidentielle yi lée ñuy séntu ci Sénégal l'observateur ne conseil constitutionnel kay donte jël na mesure bi damm décret président Macky Sall dàq loi ba ci assemblée nationale waaye daal dara leeragul ci mim réew ci élection yi ban date la ko jàpp ak taxawaay bi ñu war a amee dëgg jëm ci élection yi lée ci 2024 gi libération na juróom-ñaari sages yi kay nee nañu élection yi mën a si koo jàpp 25 février gi lée waaye sàkku nañ ci lu gaaw ñu amal ko fii ci réewum Sénégal te ci loolu nag la ñuy xaar dëgg kilifay réew mi ngir élection yoo xam ne day tëddee njaaxaanaay ba noppi leer nañ ba mel ni jantum midi yëgle kaay bi ne Karim Wade kay ak waa PDS ñoom daal ñoo ñàkk Pierre Goudiaby Atepa ci bés bi le journée élection présidentielle yi nag mënees na ko amal laata 15 décembre gi lée ñu amal ko ci gaaw comme ni ko conseil constitutionnel santaane Mamoudou Ibra Kane di demain c'est maintenant ci bés bi le journée décision conseil constitutionnel bi nag sigil na bépp doomu Sénégal laa lay wax ni ba noppi gën a jox dëgg suñu institution yi ci Sénégal yëgle kaay bi ne désillusion totale moo am ci parti démocratique sénégalais ak Karim Wade Ibn Abdoulaye Wade ndax élection présidentielle yi duñ ci bokk ginnaaw commission d'enquête parlementaire bi ñu sampoon ci Sénégal gas nañ lépp suul ko élection yu bëggoon dàq ci mim réew lépp conseil constitutionnel gàntal na ko yëgle kaay bi ne xaw ma ñoo perte waaye waa parti démocratique sénégalais ak Karim Wade daal ñoo perte Aliou Sall rak ci njiitu réew mi Macky Sall ci laas ne dogalu conseil constitutionnel bi nag gën na indi jàmm ci réewum Sénégal ba noppi nag di woow responsable coalition Benno Bokk Yaakaar yëpp wàcc ci terrain bi ngir battre campagne gi seen candidat bi daal di Amadou Ba Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay ne njiitu réew mi Macky Sall waxtu wi kay gaay yi ko wër nomb laa lay wax nii ndax gaay yi mooy ko mukk fu mu yàqee nàkkam ci mim réew Le Quotidien waxtu wi kay sénégalais yëpp ñu ngay déglu njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw bi ko conseil constitutionnel jébbale lépp ndax daa bàyyi président Macky Sall ngir mu jàppal datu élection présidentielle yi ci mim réew Tribune yéene kaay ne Abdoulaye Sow responsable APR Kër Massar ma nga naqalu dëgg ñàkkum soutien bi amee ci président Macky Sall bàyyi ko ci ministère yeeg yeneen directeurs généraux yi moom responsable APR Kër Massar bi nee na ministère yeeg directeurs généraux yi koy privilège bu ne amee nañ ko ci président Macky Sall waaye daal seen jàppale jëm ci moom daal dafa des ndaxte moom Abdoulaye Sow nee na gaay kay dañoo war dëgg njiitu réew mi Macky Sall Abdoulaye Sow nag ne noppi na ngir indi jàppaleem jëm ci président Macky Sall ba mu jeex takk ci bépp dogal boo xam ne jël na ko ngir indi dal ak jàmm daal fii ci Sénégal moom responsable APR bi ci l'évidence ne am na ñenn ñi nekk ci opposition bu Sénégal seen taxawaay dëgg mooy dañuy mat di ëf ndax dàkkub élection bi daal lu ji njaag ñooma te bu ci kenn tudd njiitu réew mi Macky Sall l'évidence ne ginnaaw coow li am ci réewum Sénégal est-ce que tey daal histoire joxul dëgg Boubacar Camara njiital jéngu tabax ndax li mu doon wax barki de moo njaay ci réew mi lépp tey askanu Sénégal gépp gis nañ ko ginnaaw bu mu sàkkoo ñu dàq élection yi ngir amal waxtaan woo xam ne dina yóbbu askanu Sénégal ci élection yu dal jaar yoon te leer nañ waxtu bi daal yéey na géopolitique bu Sénégal moom Boubacar Camara ne ginnaaw dogalu conseil constitutionnel bi nag dàq élection yi li war dëgg moo ñu samp waxtaan wu rëy ba déggoo ba noppi doogee dem ci élection présidentielle yi lée ci 2024 gi Mohamed Boun Abdallah Dionne ci l'informateur ne ginnaaw tuuma ger ñu teg ci kaw conseil constitutionnel war a ñoo mën a nangu mukk dem ci élection te loolu daal leerul saa ko defam dëgg moom njiital coalition Dionne 2024 mooy coowal ger yi jooli ci Sénégal na leer ba noppi laata ñuy dem ci benn élection bés bi la journée gars yi ñu jàppoon ci kaso bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi benn par benn moo xam activiste yi ak jegeñaali Ousmane Sonko yi
ndaxte yéenekaay Groupe Média bi nee na Fadilou Keita bàyyi nañu ko, Toussaint Manga bàyyi nañu ko, Cheikh Omar Diagne bàyyi nañu ko, Oustaz Assane Seck bàyyi nañu ko, Pape Abdoulaye Touré bàyyi nañu ko, Jamil Sané bàyyi nañu ko, Abdou Karim Gueye bàyyi nañu ko. Libération ne ginnaaw lii lépp dina am yeneen gaay yoo xam ne dañ leen bàyyi tey ñu ñibbi seen kër. Laas ne njiitu réew mi Macky Sall jàmm ak dal gi mu woote daal mu ngi cay dox dëgg ginnaaw jege ñaare Ousmane Sonko yu bëri yoo xam ne bàyyi nañ leen ñu ñibbi seen kër. L'Observateur ne gaay yi donte bàyyi nañ leen waaye nag nee nañu daal seen xeex bi dañ koy wëyndir ci Sénégal ndax ala accu amul bàyyi. Pierre Goudiaby Atepa ci bés bi la journée ginnaaw lii lépp Libération Ousmane Sonko moom mu ci kaw taabal gi te léegi tey lépp sotti. Anta Babacar Ngom ci l'évidence ne jàmm ak démocratie ci Sénégal daal amul négocier ndax élection yow dina am ci nii mbaa ci naa. Ginnaaw gaay ñu bàyyi ci kaso bi ñoom ñëpp Seydi Gassama njiital Amnesty International section bu Sénégal nee na ak lu mënti am nga yëg nga ñàkk yëg Amnesty daal la ñu bañ a dégg fii ci réewum Sénégal. Laas ne agent administration bu Sénégal nag noppi nañu ngir gën a taral seen xeex ginnaaw seen saaku teef ci Sénégal ndaxte Omar Dramé ak naataangoom daal mer nañu lool jëmale ci jëwriñ gu ñu dégg wàllu finance Mamadou Moustapha Ba mi bëgg xëpp suuf seen indemnité spéciale complémentaire yi. Yëgle kaay bi ne Omar Dramé ak naataangoom kay nee nañu dàq ñu amal grève générale ak sitting ci buntu ministère des finances bu dee seen indemnité de logement yi daal saafara dëgg amu ci. Laas ne musiba dëgg nag moom ca Bambey ndax benn boutique bu naan Assane Diallo moo dem ba ca sëg ya ci bàmmeelu way juru mi sotteeku essence taal boppam mais da ngay seet loolu rek.